bi nga xam nak mom la ndaw ñi taxaw ndaw ñi ñu wajal dañu taxaw ci wetam and ak mom liggey bi mu doon def ba yalla may ko ca lu kawé ndort ci ak soti ak tawfiq ci yoomu tam yoy ci lañu bëgg tank waxtane ak ndaw mo upp solo ci bindu doomu adama niko alquran waxe nit ki bu dogo ñew ci jamono day neew doole lol ba ag ci du manal bopum dara lepp dañ ko koy manal bu deme ba yagg dana am kattan lol ba leele mu dem sax ba yakane dara tawuko waye bu yagge da demat ba neewat doole manna agat ci dotu manalati bopam dara may allahul ladzi khalaqakum dhafan thumma ja'ala ba'da dhafin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir kon nit ak njaay benam ak new doole la ak mujjam dig new doole kon ab diggam moy katanam diggam bobu nak lañu tuddé ak ndaw kon nit ki day nek goné ba yag mu don ndaw ba yag mu don mag ba yag mu don maggat ak ngone ak ndaw ñoo takko ak magaku magdatit ñoy sasso ndaw gogu nak buñ ko doy set diko tekkale diko xol ci jamono day melni dañ nan bu doon dundu doom adama am at la dañ nan ak ndaw moy laliba moy jamono lali moy waxtu yi gëna naat waxtu yi nga xamne ci la jamono di gëna naaté di gëna rafet di gëna soppulu di ëpp yari ci jamono ci modi ci at modi ab lolli lool nak lañu mëna tëkkalé ak ndaw kon ak ndaw moy lolli dundu moy li ëpp solo ci dundu doomu adama motax ku ci tollu warna yegne tollu na ca wara xam lamu laaj ak la ca aju mu jëm ko jox akam lolo moy tax kon kep ko xamne yalla def na nga tollu ci sa ndaw yegal ne yaangi ci fi geuna am solo ci sa dundu andaw don jamono bo xamne bu doy war la ash-shabab marhalatun khatira jamono bu doy war la bo xamne sanku yomb na ci lol alkande yomb na ci lol laru yomb na ci lol mo taxone wax ne ak ndaw bu ande ku jot ak amam te yako wara orienter andi ca musiba mu re lay don inna shababa wal faragha mufsidatun lil mar'i ayya mafsada kep wax na tollu nga ci sa ndaw amu jot yor khalis yor alal yor aslef nena ko ke day bu yalla taxawut lol di ak tawfiq yaqbu re man na ca juddo fofu fi la tarqis ak daanu fi la gëna yombe ci mbollem jaar way yi nga xam yépp nit dana ko jaar
kon bu nit ki xamé né ak ndawam moy moy jamono ji gëna cher ji gëna bax ji gëna valeur ci ak dundam waye xamné mo upp danger mo upp danger ci ay tollu wayam lolou warna tax mu jëlin ay matu wayam bu baaxa baax kon kep tollu ci ndaw yëgal né yaangi tollu ci jamono jo xamné jamono ju doy war la jo xamné le wisbi alko ci wala yakule ci wala yas billahi ta'ala lu yomb la yalla ngi ci yalla musal to musal ci mbale mbale ñep allah wala bok ndaw ñi ñom ñoy katan ñoy katan gi nga xamne kep ko bëgg taxawal dara ak lu man di doon yow la soxla ndaw mom la ñepp soxla mo yaakaari mbolem ku bëgg def dara ku man di doon ndaw nga soxla ndax katan da nga bëgg ngir nga sotal la nga mëna bëgg def ndaw ko yo bu dem ak mëna am yene mëna am xam waye katan da nak ndaw ko yo motax ndaw la ñepp soxla yaaka mané ko xamné yor nga lo xam ñepp ko soxla bala nga ko jaay wa xalé wa warna metti ko yor la ñepp soxla woro def ko jëk jot jaay ko ko yaaka mané ci régalu marché say demande bu baré marchandise bi day cher waye sa yo xamé né marché bi da bari lol te demande bi néw su boba affaire bi da yomb ci allah nak kon moy marchandise mi nga xamné demande bi dako dafa bari nit la ndaw ñepp soxla ndaw yalla ci bopam mo ñëk soxla ndaw ñi gis nga né képp ku yalla yoni ndaw ngay doon yalla bi yoni mag de ci ndaw ñi la yalla di yoni ndaw ku toll ci ndaw la yalla di hatta iza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan say ñu ki dé ba katal mag sekk bu am ñeen fukkat ta fofu fi la ndaw di maté deug deug nit ki bu tolé fofu bude ku nara ku yalla nara yoni fofu la ko yone hatta iza balagha ashuddahu wastawa ataynahu hukman wa ilma lol la waxon ci yentiyalla yusuf wax ko ci yentiyalla musa lol tam la jeflante ak mbolen yonenti yep ku ci dul sayyidna isa rek la amul ñen fukkat xam nga dum dundam gep fanerat la ndax ginaaw mom ni composé ni ñi genn walla gala ruh la ci ruh la ko yalla def bind rek ruhu kessa la ruhu kessa la go xamne amta leneen lola tax mbiram route ak yeneen ci dess bañ ci ñepp bu len yalla yoni dañuy am ñen fukki at ki kon koku ndaw lay doon ndaw lu tollu ci diggi dolem mom la yalla di yoni ci jamm ni suko yone ci jamm ni itam bam bëgg doxal la ko yalla yoni ñamuy soxla ci ñiko mëna jappalé ay ndaw ni mom lañuy doon ay ndaw lañuy doon xolal waraqatu min nawfal ne gisé lamu gis ci xuntima ba am ñakare lamu am ba demis ci kër ga ba netti ko san khadija bam dawal xelam ba andak mom dem ci waraqatu ba netti ko na mbir ma demé bam xamal ko ne ko ki la da dikkel yonte yalla musa ak yonenti jekke moko dikkel ku yalla nara yoni la daf ca tegne
laytani fiha jaza'an aka nekhon iz yukhrijuka qawmuk fa ansuruka nasran mu'azzaran aka nekhon jamono yar yal yalay yekati sa kaddu di wote ba non yalay dila xex ba beug la demne dekk yi ne aka nekhon mu fekk ma may ndaw mu tollu ci ci doole ba man la dire kon ko kam la mu jeex tak ay gisoon na ne am yene say amul man man ndax bi ndaw wer non mo man mo meuna jappale fi gaddu yan bu dis ni ko yalla yan kon yalla ñeuk soxla ndaw ba mom lay fat diko yoon waye bu ko yene itam nakoy jappale ay yaw lañuy doon bu yenté joxé yi ñala di tañ ci jamam ñu sefal dina ñoñay dañ ni doon ay ndaw tax ay ndaw la soxla ñu jappale kon ñu jëk soxla ndaw ki jëk soxla ndaw ba yalla ki garam lor nak la xam ñoo ko nañ ko ci ñu waxal ndaw ñi nga xamne dañuy wut aduna bëgg falu bëgg doon bur bëgg doon bur dañu bëgg tak nomba tank manam ñi def politique ñoo ñi tam dañoo soxla ndaw ñi lool ndax lañu sax lañu yittéwo ci kaptan bu ñuy andal mu dar leen di leen wotel ak di leen rayanteel ba man bañ mëna jot ci lañuy yootu bu ci jotay ñu and ak ñom liggéey nañ ne ko gëna man motax parti politique bo gis amna mouvement de jeunesse amna kurel ut ndaw kurel ga ak mani tuddu am dana am dang ko tutal autour wo xamne ñep koy xam lolu soxla bu soxla ndaw mo wara ñu koy def ñi liggey ñi sakku alal ñu kom kom di am ay entreprise wala ay usine wala ay tol wala ñu man di am ci lo xamne lu bëgg ñu wuté kom kom la ñi soxla ngir ñu taxawal leen ci seen liggéey ay ndaw lañuy doon ay ndaw lañuy doon waye ndaw lu jël diko liggéeylo su agé ci mak ñu yéwi ko waxale yi fi ñu met na lool ci liggéey kat yi ñu bëgg bu ngone mak ñu may leen ñu continuer touti liggéey waye liggéey kat ya nga lank nenañ mom gone dal ndaw dal lu liggéey waye mak mom mom dal waxuñ ci dara kon da ke ñi sakku ala nit ndaw lañ soxla ñi nga xamne seen pagouté ci po lañ koy jaaré chanteur yi ak musicien yi ñoo ñu tam ndaw ñi lañ soxla bu sañon ñom ci seen bop ñi ci ëpp ay ndaw lañuy doon waye bu sañon tam fu nekkunu ndaw ñi wër leen ndax lañu soxla ndaw ko man li nga xamne tay metti la muy tagat yaram yaram dañ ko nan tagat ngir mu meuna def liko yalla di def lo legi nak tagat ko ci jëmum legi ñu ko def muy metti lolu fi ne ñi nga xamne ñoko defu tol bu ñuy baye di ci jël ay nit di len fay ñani moy ndaw ni bi espoir bi mo xam lambu jala mo xam football bala mo xam basket bala mo xam lu mandi don way ñen fa soxla moy ndaw ni ñom sax dañoy gaawa yeew nit bu ndaw gi xawé dem tout rek sax ñu la lay yeew fisasi dañoy yeey ndax wax deug mak mom wurtu fo ndaw sax wurtu na fo way ñoo tam ndaw ñu lañ soxla kon ngok ci teunk man nga wax ne aduna sepp ndaw la soxla lolu bu ko nit xamé dana xam valeur yi ñu yor ba nga xamné yaangi marchandise mo xamné mom la ñepp di laaj
ku yor marchandise mo xamni mom la ñepp soxla balang ko jaay war nga ko jaay ci ñepp gu ko jar manam ndaw bala jeexal waxtom bala def dar waxtom ci dara war na set waxtu wo muy bëgg def muy bëgg sank ba xam lu mu ko nara jural ñi nga xamni aduna do ngay seen wité ñu diko dakk dañu ne waxtu